Seydina Aboubacrin la ko rey xam nañ ko jaan wa ca xuntuma ndax yonent yàlla Muhammad daa tëdd ci pooju Seydina Aboubacrin Seydina Aboubacrin gis am na pax woo xam ne du ñàkk am lu fa génnee pour laal déranger yonent yàlla Muhammad mu jël tànkam sëkkee ko pax bi jaan wi màtt na ko ay yoon Seydina Aboubacrin teggiwul ndax bëggul teggi tànkam jaan bi di déranger yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci yenn riwaay ne jaan bi daa waxoon ne dafa bëgg a dajeek yonent yàlla Muhammad lu mat juróom benn junni at yàlla ne ko demal ca gaaru Hira soo demee foofu da nga fa dajeek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dem bëgg a gis yonent bi Aboubacrin nag daal di ko tere ñun loolu moo tax jaan bi matt Seydina Aboubacrin Siddiq radiyallahu anhu waaye nag jaan bi tooke bi chaque maanaam ñaari at def daan ñëw ci Aboubacrin su ñëwee yonent bi laal ko mu deñ moccal ko mu deñ ba yonent bi génnee àdduna mu toog ñaari at tooke bi ñëwaat ci moom yonent bi nekk fa mu daal di génne àdduna